peor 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 yes mooy lu yes peor yes peor. La situación se volvió peor. La situación se volvió peor. La situación se volvió peor. Mbir mi dafa yées. Mbir mi dafa yées. Comme ni ma leen ko waxee peor mooy yées. Mbir mi dafa yées. La situación se volvió peor. Rápido. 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 mooy ñu xaw naa niroog baatu français bi sax rapide mooy lu gaaw comme par exemple boo faral di jël autoroute à péage bi sax comme Ila Touba bi par exemple bu fekkee am nga rapido doo taxaw quoi maanaam mooy fay automatique bi da ngay ñëw rek jàll kon rapido mooy lu gaaw rapido. Llegaste rápido. Llegaste rápido. Llegaste rápido. Llegaste rápido. da ngaa gaaw a yegsi. maanaam taxawalu ko da gaaw dafa gaaw da nga gaaw a yegsi. Llegaste rápido. Salado. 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 Salado mooy lu xorome comme sal kese mooy xorom sal mooy xorom. Salado mooy lu xorome wala lu saf xorom loo xam ne daanaka kenn mënu ko lekk day saf xorom waaw. La comida es salada. La comida es salada. La comida es salada. lekk gi dafa xorome comme ni ma leen ko waxee sal mooy xorom salada lu xorome. La comida es salada. lekk gi dafa xorome. am na ñoo xam ne moom saay buñ duggee waañ kenn du añ ndax wala nga reer xorom lañ gën ko xorom ba kenn du xamuñu fu ñuy taxaw waaw ñooñu moom jaru ñuy dugg waañ xam nañ seen bopp. Tímido. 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 Tímido mooy kersa. Kersa ku am kersa. Tímido. Tímido. Mi hijo es tímido. Mi hijo es tímido. Mi hijo es tímido. Sama doom ji dafa bari kersa. Mi hijo es tímido. Sama doom ji dafa bari kersa wala dafa am kersa. Kersa lu am solo ci nit. Mi hijo es tímido. Sama doom ji dafa bari kersa. Útil. Útil comme wolof rek ñu naan la utile. Utile mooy lu am njariñ. Lu am njariñ utile. Utile lu am njariñ. Una herramienta muy útil. Una herramienta muy útil. Una herramienta muy útil. Jumtukaay herramienta mooy jumtukaay gu bari njariñ la. Una herramienta muy útil. Jumtukaay gu bari njariñ la. Una herramienta muy útil. Ácido. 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 Ácido maanaam mooy lu forox comme lu xeetu lengom affaire yooyu ay Dakar saar yooyu mooy loo xam ne dafa forox waxuma comme lekk gu forox nag nga xam ne noonu comme nga togg dara après bàyyi ko defoo ko ci frigo mu forox noonu bokkul lii maanaam mooy cafka gu forox xam nga. El tamarindo es ácido. El tamarindo es ácido. El tamarindo. Tamarindo mooy Dakar. El tamarindo es ácido. Dakar dafa forox. Dakar dafa forox. loolu moom yaakaar naa kenn du ko werante. Blanco. Blanco mooy lu weex. Blanco weex. Blanco. Tráeme mis zapatos blancos. Tráeme mis zapatos blancos. Tráeme mis zapatos blancos. Indil ma sama dàll yu weex yi. Zapatos mooy ay dàll. Blancos boo gisee blancos bi fii dafa am es ndax zapatos ñaar la ay dàll ñaar lay doon moo tax blancos bi doon comme bu fekkoon ne comme ni ma leen waxe woon ci vidéo bi njëkk bi
baat yu bëri maanaam espagnol day am jigéen ak góor adjectif tamit day topp baat bi bu fekkee baat bu jigéen la adjectif bi bu ñëwee day doon jigéen moom it bu dee baat bu góor la bu adjectif bi ñëwee day doon góor bu dee baat boo xam ne maanaam yu bëri la tamit bu ñëwee day doon comme zapatos xam nga ñaar la moo tax blancos tráeme mis zapatos blancos indil ma sama dàll yu ñuul yu weex yi contento contento mooy bég contento bég comme content si français contento bég ku bég mi hermano está muy contento mi hermano está muy contento mi hermano está muy contento sama rakk dafa bég lool hermano mooy rakk maanaam rakk bu góor quoi mais wolof tamit comme ni ma leen ko waxee rek hermana mooy rakk bu jigéen hermano mooy rakk bu góor mais espagnol moom du si waxante rakk bu góor wala bu jigéen lépp si baat bi lay nekk hermano wala hermana si bu ko waxee nga xam ne góor lay wax wala jigéen waaw mi hermano está muy contento flaco mën naa doon flaca también maanaam flaca bu nekkee jigéen la flaco bu nekkee góor mooy ku sew waaw sew mi esposa es flaca sama soxna dafa sew esposa mooy soxna mi esposa es flaca sama soxna dafa sew sew diis estrecho comme ku naan cox waaye coo la estrecho mooy lu xat estrecho xat tus pantalones son muy estrechos sa tubay ji dafa xat lool boo xoolee fii pantalones li tax mu am maanaam espagnol di ko binde nii maanaam liñ ci jublu mooy ñaari tànk yi quoi ñaari tànki tubay yu gudd yi moo tax mu doon pantalones waaye wolof tubay rek lay wax tubay ju gudd waaw estrechos moo tax estrechos bi am sa tubay ji dafa xat lool waaw tus pantalones son muy estrechos falso mooy lu dul dëgg falso lo que él dijo es falso li mu waxoon du dëgg lo que él dijo es falso li mu waxoon du dëgg lo que él dijo es falso dijo waaw lo que él dijo es falso li mu waxoon du dëgg waaw ba tey ci falso bi ñu indi leen beneen exemple es un amigo falso kii xarit bu dëgguwul la wala nga ne xarit bu dëgguwul la rek es un amigo falso kii xarit bu dëgguwul la falso gi tamit mën naa nekk si wàllu marque comme par exemple chinois yi ni ñuy def rek fekk benn marque bu baax ñu jël defar si beneen boo xam ne roy la daal waaw comme falso bi tamit mën naa nekk si loolu comme nga dem di jënd iPhone wala Samsung wala beneen lu manti doon ñu jaay la loo xam ne marque kii la quoi roy la du original bi grande bi tamit xaw naa nuroog baatu français bi grande mooy ponkal grande ponkal los luchadores son grandes luchador mooy am mbër wala bërekat los luchadores son grandes mbër yi danoo ponkal waaw mbër yi danoo ponkal bien vrai que am nañu ci ñoo xam ne moom man ak ñoom a yem ay mooy loolu boo leen xoolee sax ñu daanu ndax lekkuñu suuruñ lekkuñu nelawuñ
waaw sama gars yi kon tey loolu la woon comme ni ma koy faral di waxee rek ñu bàyyi ko noonu mu bañ a gudd xam nga bu ko defee tamit njàng mi bañ a metti xam naa ne ñu si bëri tamit amuñu jot nit ñi dañuy liggéey xam nga bu fekkee ne yow tamit mooy loolu demee na noonu bu fekkee leçon yi dafa gudd day xaw a metti daal moo tax ñu koy jéem a gàttal bu ko defee rek même boo nekkee ci yoon sax mën ngaa taal sa téléphone takk say casque di déglu bu ko defee bala ngaa yegg fa nga jëm incha allah leçon bi kii quoi moo tax tamit te bu boobaa tamit dama dellu di wax rek dee leen baamtu leçon yi dee leen ko déglu di ko baamtu te boo koy baamtu tamit na leer bul yàkkamti pour bëgg mu jeex nga baamtu ko nu mu la neexee non non booy baamtu da nga koy baamtu mu leer naññi bu ko defee soo koy wax tamit mu doon loo xam ne day leer naññi ka nga koy wax mën a xam li nga koy wax waaw secret bi loolu dong la baamtu bu ko defee même boo ko dul utiliser parce que tamit ay baat la yoo xam ne nekkul ne chaque jour da ngay utiliser baat yi chaque jour non non mën ngaa toog ay fan doo ko dégg waaye saa yoo ko déggee rek nga ne ah saa yi baat bi kat jàngoon naa ko te fekk ne jàngoon nga ko baamtu nga ko jàng ko na nga ko war a jàngee boo ko déggee da ngay xam la muy tekki doo nekk naan ah loolu mooy la nag wala nga dem di xool non non fekk ne mu ngi si yow ba pare waaw moo tax baamtu bi da siy am solo da si am solo bu baax a baax loolu mooy tax mu des suñ bopp kon dellu di leen gën a ñaax rek ngeen bañ a décourager te xam ne moom dina ñëw incha allah jàpp bu xëcc bu daggul dikk waaw kon mooy loolu boo ngeen abonné wu leen tamit ngeen abonné te jàpp leen ci tamit dee leen partager vidéo yi parce que loolu mooy tax mu mën a yegg ci ñeneen ñi parce que am na ñu bëri ñu may gis ñuy bees ci canal bi xamuñu ko woon mais comme ñu bëri tamit ñu ngi koy partager mooy tax ñooñu tamit ñu mën ci jot ñu jàppalante bu baax a baax rek jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ak yéen ci beneen yeggale bi jërë ngeen jëf